di leen màggal di leen jox seen cër di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun ci suñuy ay programme ànd ko ak ñun ci suñu journal fait divers mu di xalaas gërëm Aliou Ba mi nekk ci machine bi soxna Yacine Pouy service digital gërëm sant nuyu Marie-Louise Ndiaye Cissé léeg-léeg da ngay dégg parti politique yu ñu naan diw membre fondateur la waaye moom membre fondatrice la ci xalaas Marie-Louise bu l'Observateur ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax xëy fajaruñu naan suñu ndox waaye baax na. ak suñu café loolu moom na ko waa Mbour dégg na ko baro bi dégg. voilà maa ngi lay nuyu Passepartout. ak suñu café. waaw kon baax na maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar Ndiaye sama waa ji. maa ngi lay nuyu du nuyu auditeurs yeeg internautes non Marie-Louise. tey moom moo yor réalisation bi tey. du moom démb loon anniversaire. tey moom mooy régisseur d'antenne démb loon waaw. ndeysaan. régisseur noonu la nga waxee ci féminin wala amul féminin. parce que da ngay ñibbi de. damay laaj rek de dama bëgg da ngay ñibbi de. toj kat. wuyu ma. waaw. sa waa ji ana moom. léegi moom génn naa ci man nekkatul sama waay. parce que xaw ma ci lu mu nekk. waaw moom na temps abaa moom xam naa ci li mu nekk. temps yi daa xaw a jagadi nag. d'accord. daa xaw a jagadi nag. yow loolu la wax. non loolu wér na ma nag moom. waaw yow loolu nga jàpp. waaw non bi yoon moom dëggantaan moom. déet baax na. non ñi ngi koy nuyu non ñi ngi koy nuyu. je te dis hein. ñi ngi koy nuyu bu baax a baax moom inspecteur Ndoye Bane nuyu également Ababacar Aba moom it fi mu nekk. di ko ziar bu baax. la muy lijjanti yàlla na sotteeg jàmm nuyu partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci xalaas partenaire bu ci mel ne Green Card Sénégal nga xam ne. yoon bi gaaw te wóor ci képp ku bëgg a dem États-Unis d'Amérique mooy waa Green Card Sénégal ñu yàgg ci xam ko teg ci tànk fii ci Sénégal dem leen ci point d'inscription yi ñu leen ubbil place Obélisque wala Foire de Dakar ngeen tenter seen chance mën a gagner seen Green Card mbindu mi nag mu di inscription yi li ci des bareetul donc képp koo xamante ne ji am nga yéene gagner Green Card dem États-Unis d'Amérique nekk fa en toute légalité soit nga bëgg fa jàng nga bëgg fa liggéey wala nga bëgg fa dëkk gaaw dem bindu ji wala ngeen woote ci 77 027 22 22 76 341 40 40 fromage Lecron di fromage bu bees boo xamante ne ji dañu ko andil ñi nga xamante ne ji ñoo di xale yi mag ñi ak màgget ñi fromage la bu baax te am njariñ fromage la bu baax lool ci croissance su xale ndax yi ñu ko defaree benn mooy dafa am calcium am vitamine A mais également vitamine D. boutique boo dugg bu la neexee laajteel fromage Lecran grande surface boo dem jënd ci ba doyel fromage Lecran baax lool ci goûter xale yi CCPS wala bokk ñi nga xamante ne ñoo di waa CIPEX di société industrie papeterie express du Sénégal yiy liggéey cahier Espoir ñoom it di ànd ak ñun ci xalaas cahier Espoir di cahier yi élèves yi bëgg cahier yi parents d'élèves yi di wër cahier yi jàngalekat yi taamu mooy cahier Espoir CIPEX di ko defar distributeur exclusif bu Cahier Espoir fii ci Sénégal mooy librairie papeterie Mohamed bi nekk Bourguiba am na bu nekk Sandaga am na LPM bu nekk Colobane bu ngeen fa demee lu ngeen soxla ci Cahier Espoir di ngeen ko am LPM Tilène également wala bu Kër Massar wala bu Kaolack GBS bi ca Mbour wala bi nekk Kaolack am nañu lii di Hello Partenaire mu di supermarché scolaire boo xamante ne ji mi ngi immeuble Le Forum en face université Cheikh Anta Diop de Dakar téléphone 77 633 21 24 wala 77 571 07 02 boo fa demee lépp loo soxla ci fourniture scolaire wala lépp loo bëgg ci matériel bureautique wala informatique am na foofu nga xam ne moo di Hello Partenaire nekk immeuble Le Forum ñu jeexalee ak comptoir commercial de plomberie du Sénégal di leen gërëm bu baax a baax ni leen waa Sénégal gépp di gërëmee ndax matériel yu baax te garantie yi nga xam ne moom la ñu indil waa Sénégal spécialiste la ñu ci wàllu sanitaire wàllu tuyauterie wàllu plomberie CCPS affaire matériel forage également tegal ci seen loxo ñi ngi rue Valmy angle Ngalandou Diouf am nañu également place bu nekk rue Tolbi ak angle Faidherbe comptoir commercial de plomberie du Sénégal 77 517 98 29 77 401 55 69 Passepartout fu ñuy tàmbalee. Ndiaye félicité ma sama waaj waay. Passe félicité ma kenn demal ñu dem. Ndiaye félicité ma Kouthia. da ngay teel a wax waay da ngay teel a wax waay Samba Sine da ngay gaaw a wax waay. Ndiaye félicité ma Kouthia. xam nga dañ ko nominé woon fële FESPACO. moom moo jël meilleur humoriste fii ci Afrique. waaw ñu koy félicité. di félicité waa GFM ndam leen ndama Sénégal la ndama GFM la. man bi ma ko déggee ginnaaw bi ma kontaanee li ma njëkk laaj mooy ndax loolu information la. du information ga. mais xam nga nag dafay baax ci nit bu dëkkee ci njàmbaar. waaw nga di ko reconnaître. Kouthia daa romb Afrique reconnaître nañ ko Dakar reconnaître ko Sénégal reconnaître nañ ko Afrique mondial moo ci topp yàlla na ko jig. États-Unis CNN def nañ ci moom reportage. waaw. ay ci ñu doxal.
Ndiaye. Ndiaye xalaasu démb bi. waaw mooy borom rab yi. waaw. Ndiaye xalaas ba woon nañ cee tey nag. waaw xam nga ñu ngi doon wax ci affaire Yaasin yeeg sondeleeg yooyu. bon ñu si bëri woon nañ ñu indi ñu ay leeral ci loolu. mooy que ni du woon wàccee kaamil. mais am na ñoo xam ne bu ñuy jàng suurtu Yaasin dañ koy jàngal ni pour taal ko. loolu lu am la. dañuy teg juróom-ñaari sondel di jàng Yaasin bi. mubin bu ñu egg taal benn sondel. mais niñ ci taal nit tamit noonu lañ ci fayee nit ndekete. waaw alxuraan de mën na. buñ la bëggee fay dañuy taal sondeel yi di jàng di fay ba nga lëndëm kurus. waaw mais mooy li may wax rek na fekk yàlla ànd ci fay gi rek. sinon bu sondeel yaa dul tàkk. aussi wala sondeel yi fay boppam. bopp golo bi ñuy wax tamit. nee nañu aussi jaaykat yu bëri dañ koy wut noonu tam dafa bokk ci ay wàllu ubbeekook yooyu. bopp golo waaw. day ubbi waate. waaw am na ay bagages yu ñu ci def de day ubbi waate de. li leer ba leer daal mooy. waaw ci coow lii bu li ñuy wax li tax ñuy wax loolu mooy que ni dañoo bëgg ne yaayu xale bi pour mu xam ne que ni papa ji yooyu bu def noonu bokkul dara ak li dal xale bi. waxoon naa la ko démb. léegi. kii di waaj a wax nii. daf ci am expérience ci loolu. ci lii dal xale bi ak ni ko papa yu dundee ak yaay ji. moom nag. mu am lu muy conseiller yaay ji nañ ko déglu. bismillah. man maa ngi bitim réew mais su ma yeewoo xalaas laay njëkk a déglu doog a ndekki bi ma yeewoo ma déglu soxna soosu nga xam ne doomam bi dafa ne jëkkër ji da ko sacrifié muy yuuxu xam nga di def ay affaire ma bëggoon ko dalal xelam rek ne ko man dama dund même situation bi avant may jóge Sénégal benn xale bu jigéen bu ma yore woon temps boobu mi ngi nekkoon collège affaire bi da ko doon daaneel comme ni jëkkër ji ak moom ni ñu décrire ni xale bi di daanoo jinne di génn ci voix wu jinne lañ doon dégg muy génn ci xale bu jigéen bi di wax moom sax moo gënoon a garaawle parce que moom voix góor la doon génne baat bu róog sax bu ñéeme mooy wax xam nga di tudd naan nii laa tudd dama ñëw loo koy def di nga ko bàyyi genre yooyu la daan wax mu jaaxal ñu dañ ci daan jooy di ci def yëpp man jooy naa ci bay bëgg a dee ci xale boobu léegi nag même xaritam yi doon ñëw kër ga ñoom bu ci kenn daanoo ci ñoom ñëpp même chose la ñuy def jinne bi day ñëw dugg leen di leen wax loo ku nekk li ngay wax aussi du bokk ak li sa morom di wax wallahi billahi wallahi talaahi dama ko dund moo tax ma koy wax léegi nag période boobu am na yeneen parents yoo nga xamante ne dund nañ ko ci dëkk bi ma nekkoon Sénégal dund nañ ko léegi nag en général dañuy woo imaam yi parce que loolu alxuraan la bañ da ngay ñëw nga nodd ci nopp xale bi bu ko defee rab bi day arrêté ak seen alxuraan yi ciy jàng di ko bës ba mu sedd ba mu noppi ba affaire bi arrêté mu daal di dem sangu ji mais après nag da koy sonal daan na tëdd presque toute la journée du mën a def dara ñu nekk foofu di daw ci maaman yi di yéeg ko wàcc et tout ba yàlla def mu tane parce que moom après dañ ne ko woon nay muuru ba pare muy ànd ak njàpp léegi ñu koy imposé muy muuru parce que xale bi bëggoon na affaire disquette ay jumbax awut et tout temps yooyu sax am na kenn ku ñuy tegaloon mooy temps wu say batu am di Diouf je pense moom période boobu moo doon faj crise jinne may mun na sax lañ ko tuddee woon dans les écoles bu fekkente ne papa ji jàng na mën na dem mu google ko wala man ngeen jox ko sama numéro téléphone parce que man xam naa li may wax bu baax ma bëgg rek soxna si mu tuubal borom këram boobu baal ko àq parce que xam nga àq dafa sew te man sama turaayu bàmmeel mën naa waat ne waa ji de man li ma dund nii li mu dund man dund naa ko xaw ma nag ne te yaakaar naa ne aussi c'est pas lié ak ay xërëm wala ay sacrifice parce que man sama kër amul woon guy sama kër amul woon taqaar takkuma woon téere sangatuma defuma woon dara affaire bi dafa ñëw noonu ci xale bi ñu gëm yàlla di faj xam nga ba pare yaay ji aussi bu ma ko mënee wax muy julli xaaju guddi bu mënee julli di julli xam nga def ay astaghfirullah parce que Sénégal tuumalante bi bari na. xalaas. dégg nga Ndiaye. xëy na yaay ji bu déggee lii dina delloo si xelam. waaw. waaye nag guy yi ñu dagg moom ba léegi mënuma ko ciy génnee mais ci biir waxam. dafa am lu mu wax loo xam ne keroog ci jamonoy gàmmu gi damaa dégg Serigne Moustapha Sy yàlla guddal fanam te wéral ko. muy wax ne na xale yu jigéen yi di moytu yenn solu gi.
ndax bu fekkente ne da ngaa solo sa yaram feeñ bu ca seytaane tegee baaraam du baax ndaw si waxit xaw naa wax lu ko xaw a nuru dugg day yomb de. mi ngi noonu ak lu ci mën di doon yaay ji na delloo si xelam parce que bu papa ji dee nekk di góorgóorlu pour di ko faj te lu mu def yaay ji ne day yokk rab yi day décourager paa bi ñaareel bi mooy doom ji ñoom ñoo ko bokk lu paa bi di def pour xale bi wér yaay ji war na koo def mais nag li ma la wax mooy guy yi ñu daggee ci kër gi waaw du ca neex a génne te am na leneen lu ci gën a doy waar na Njaay mooy papa ji yaay ji sëriñ bi muy dem sëriñ boobu mooy insister ci ne papa ji mooy def loolu maanaam yaay ji maanaam du man sax sëriñ la man mooy kii yi rek bu xaaba yi rek mooy def loolu ci xelu yaay ji ne ko papa ji la waaw papa ji dem na fa demati fa nee na sëriñ bi bàyyil dugal yi nga may dugal déet da ko c'est-à-dire que aussi tamit Ndiaye déet da ko porter plainte kay mu gën sérieux tuuti aussi quoi te bàyyi yi fu caaxaan yi ñuy def gis nga Ndiaye fii ngay jógee dem gis benn sëriñ nag mu naan la ku gàtt kii ku njool kii sa ki nga dëkkal ku ñuul ki kër goo dugg am na ku gàtt wala am na ku njool am na ku xees am na ku ñuul nañ bàyyi li ñuy def te da bàyyi caaxaan yi loolu dañuy tuumaal nit ñi de Ndiaye démb ñu ngi doon wax ci affaire ambulance yi information bi moo jot nee nañu nguur gi dafa am benn contrat boo xam ne moom la moo ko lié ak Eiffage pour ambulance yi contrat boobu lié woo ko ak amu ko ak Ila Touba bi loolu moo waral ambulance yi ñuy fay ci Ila Touba bi duñu fay ci Eiffage bi waa léegi waaw nañ lijjante autoroute bi à péage bi kay nañ ko lijjante Ila Touba waaw loolu nag benn ambulancier moo ma ko wax nag moo la ko leeral xam nga dafa mais ba corps bi yaari duñ fay ah Ndiaye comme que Macky Sall day fay kay waaw moom ñu borom réew waaw Ndiaye kay amee ba paas nag kuy fay ba dee moom fay war laa wàcc waaw Ndiaye loolu moom nañ ko teel a lijjanti maanaam corps bi yaari yi bàyyi wax jooju waaw Macky Sall nan lay fayee moom Macky nu muy fayee day ñëw ci bàyyi taxaw di fay est-ce que doo ko laaj waa palais parce que da nga maa bëgg a dugal fi mu nekk nii man dama tal yeneen lu dul monsieur décliner votre identité wuyu ma fu ñu jëm Afrique du Sud Afrique du Sud Marie maa ngi wax loo miin jamono ja ñu taxawalee ca baar ba naan ñu décliner votre identité wuyu ma lu xew Afrique du Sud Ndiaye ñii dañuy am problème mu passeport maanaam ñu ne xam nga Afrique du Sud dafa rëy te Sénégalais yi lañ fa nekk mais fa ñu nekk bokkul dañoo jël fii ay commission yi war a dem Afrique du Sud dafa leen passeport mais ñoom dañ ci benn bërëb la ñuy yem pour nit ñi ñëw fekk leen fa coow li mooy ña fa nekk seeni passeport dafa jeex bu yàgg te bu ñu naree jógee par exemple Cape Town pour dem Johannesburg bu ñu leen jàppee bon maa ngi fu ma miin nag bu ñu leen jàppee dañ leen di tëj ndax seen passeport dafa jeex valable tul donc ñoom dañuy ñaan commission yi fekk leen fa ñu ne déglu Ndiaye Afrique du Sud gars yi defar passeport ñoo war a ñëw fii Afrique du Sud le 14 octobre mais ñoom dañoo wax ne bu ñëwee Afrique si capitale bi kese la ñuy yem duñ ñëw si yeneen raison yi te loolu suñ ko defee du baax parce que ñoom daaw ñëwun woon parce que Covid-19 bi moo taxoon daaw ñëwun woon so ñu bëgg passeport fii dafa bëri te buñ waxee ne ñoom si capitale bi la ñuy yem duñ ñëw si yeneen raison yi lu mel ni comme Cape Town da indi problème parce que fii boo amul kayit parce que sa passeport jeex sa kayit valable tudd so boo amul kayit pour nga jógee sa beneen dëkk dem si beneen dëkk risque bu rëy la sa prison xañ na si leneen xañ na si danga bëgg nga jàllale xalaat pour autorité yi dégg ko comme gars yi dañuy ñëw sa Afrique la 14 pour ñëw ñu jël seen temps defaral ñëpp passeport one time jaru ñuy yàkkoon parce que dee naa ñu ne ay une semaine lañ fi def yooyu jaru ko comme xas na ba dagg bee si contribuable Sénégal bu ñu ñëwee nañu defaral passeport ñu ñëw one time mu jeex bu ñu demee si capitale bi def fa une semaine dem si beneen région def fa une semaine ba gaa yëpp daj après ñu dem ñibbi defaral ñu passeport one time comme ñun li ñuy yàkkam def ay une semaine ak 3 jours ak 4 jours te dagg nga bee ba pare bëgg daal nga jàllale lii pour autorité dégg ko jàpp si parce que fii moom boo amul passeport di voyage yeneen dëkk moom risque bu rëy la su ñibbi Sénégal xañ na si sa kaso xañ na si so comme gars yi ñi ngi ñëw waxal autorité yi ñu mekk soo jéem a dimbale Sénégal yëpp bu ñëw ñu jël seen temps toog fii defara ñëpp passeport dem ñibbiwaat Sénégal loolu yomb na ba dee buñ fi toogee du leen wàññi dara. léegi lu ma jaaxal. waaw mooy ñoom lu ñu xool ba seen passeport jeex ci jot ñu ko renouveler. waaw mais déet ci Covid bi. waaw parce que gars yi demoon nañ fa. ñan ci commission bi. xam nga Ndiaye lii dal Afrique du Sud nii.
moo dal tamit sama gars yi nekk Brésil moo dal ñi nekk Argentine bari na de Japon bari na. mais moom li mu wax nii. waaw xel da ko nangu. waaw parce que sûrement commission bi mënuñoo bari ba weesu fukki nit. ñiy def passeport yi. seen déplacement mooy gën a yomb ñu dem ci zone yi. fekki fa Sénégalais yi. que nga toog benn place ne na ma fi Sénégalais yi bu fekkoonte ne sax am nañu possibilité circuler. ak passeport bu jeex. sax mën nañ ko parce que aéroport benn la ci réew mi te kuy tukki fu ne ngay jóge ñëw fi. am déet. waaw mais comme ñoom nee nañu ay risque da cee am mooy mën nañ di déplacer wu di fekki commission bi ñu jàpp leen ci. soit nañu xool pexe mu ñuy teg. ba kuy renouveler sa passeport am luy firndeel ne da ngay renouveler ji sa passeport ñu bañ laa jàpp. bu yooyu yëpp de compliqué nag. commission bi def tour. fekk leen fa ñu nekk na ko ambassade bi dégg ndax dégg naa ñoom ñoo ko war a organiser foofu sur place. ambassade bi moom dafay déglu xalaas mi Ndiaye. mi ngi leen nuyu sax ambassade bi waaw. ambassadeur Afrique du Sud. Sénégal Afrique du Sud waaw. ban nee na ñu wax ndànk ndax dafa feebar. nee na mi ngi lay ziar. fu ñu jëm. aéroport. ban ci. bu gisoo ni ma koy riimee xanaa. waaw jóge passeport. dem aéroport. waaye ci rab yi nga njëkkee nag waa fàtte loolu. waaw mais rab yi tam day voyagé di. lu xew aéroport. Njaay sàcc gi nekk aéroport. waaw. ñuy weccuwaate xaalis yi. Njaay gars yi garaaw nañ. maanaam boo ñëwee wàcc aéroport. di weccee ko moo xam dollar la moo xam euro la. nga jox waa ji mu war la wecc CFA. mu compter CFA ba pare jox la ko. comme tey dafay mel dama ñëw ci Njaay. jël sa CFA dem wecci waate ko su ma la ko joxee ba pare damay woo Njaay mu ñëw taxaw man la indi xaalis bi ma compter waat ko ci kanamu Njaay. gis nga boo ma ko joxee ba ma koy compter. rocc na ci benn takk. non comprendre ma. man ak yow dañuy toog di wecci waate aéroport. waaw nit jóge bitim réew ñëw. ni ma pour naa ko wecc par exemple mu jox ma 1500 euros moo ko wecc 1 million. ma jël ci yow 1 million CFA wecc ko moom jël euro bi. balaa muy dem ma ne ko kaay ma compté waat 1 million yi ci kanamu Mouhamed jël 1 million yi fekk compté naa ko jox la ko. jëlaat ko compté waat ko sa kanam diggante bi mu la koy delloo ci lay rocc 100 000. yow jox la lu matul. léegi nag kii ñu ko def. moom da koo mosoon dund. bi mu ñëwaatee bi yoon nag daf koo filmer ci pet. pour am preuve. waaw bi mu ko filmer ba waaj a ràcc 100 000 yi ba pare mu demaat ba ci moom ne ko samay 100 000 vidéo baa ngi nii. waaj jëlaat 100 000 jox ko. ban aéroport la bu Sénégal bi. Blaise Diagne gii. ci yàlla ñu déglu ndaw si. ñaata la. 1 million. ma 1 million. ma xool CFA bi ma xool CFA bi. baax na. non ma xool CFA bi. kii daa bëggoon mu leer ci ay kanamam quoi. kan la. bi 5 000 100 000. waa dama ñëwoon di expliquer di alerter ñiy voyager ak ñiy jóge extérieur parce que problème bi ñu dal damay bañ mu dal leen loo tax ma leen di alerter sama borom kër dafa jóge woon extérieur léegi mu daal di échanger foofu noonu xaalis foofu ci aéroport bi léegi mu daal di koy jox 1500 euros mu ko joxee 1500 euros mooy 1 million CFA léegi waa ji dafa compter 1 million ba mu mot mu daal di ma koy jox ma daal di koy compter jox ko sama grand frère bi moom tamit mu daal di compter mais ci biir avant loolu sama borom kër dañ ne filmer leen ma waa ji parce que en cas pour balaa ñoo jox ay faux billets léegi fekk sama jabaru mag bi mu ngi ci gannaaw oto bi moom moo doon filmer gars yi mais gars yi xamuñ ndax ñoo ngi leen di filmer léegi ci la ko joxe ci lañu compter xaalis bi mot 1 million léegi gars yi ci biir beneen gars bi ne ma joxaat ma CFA bi ma compter waat ko ci kanamu gars yi ñoo xam ma jox naa 1 million yi mot ma yëkkati 1 million bi jox ko moom ba mu koy compter dafa lem 100 000 ci suuf mais yow soo bàyyiwul xel carrément doo ko xam parce que man ba muy compter waat xaalis bi man maa ngi koy xool bu baax mais gisuma sax nu mu lemee xaalis bi léegi moom mu compter xaalis bi mu ne ma gis nga jox naa la 1 million ma delluwaat joxaat ko 1500 euros yi ñu daal dem léegi sama borom kër dama compter waatal xaalis bi ma compter waat xaalis bi mu nekk 900000 ma ne ko yow xaalis bi 900000 la de mu ne ma bàyyi sa caaxaan yi ma ne ko je te jure 900000 la ci la jël xaalis bi moom ci boppam compter waat ko bopp muy 900000 mu daal di woowaat gaañ bi nekk fekk sama mag bi moo leen doon filmer jabaram moo leen doon filmer moom ci la woowaatee gaañ bi ne ko xaalis bi ngeen ma jox motul waa ji insisté ne dafa mot sama borom kër ne motul parce que xool nañu vidéo bi gis nañu da ngeen a lem xaalis bi ci suuf
gis nañu da ngeen di lem xaalis bi ci suuf sama borom kër ne leen jox leen ma sama maa ngi ñëw ngeen jox ma sama xaalis sinon ma yóbbu leen poste police bi nekk foofu te man dama am ay preuve parce que dañu filmé woon vidéo mooy vidéo boobu ñu leen yónnee léegi man damay alerter pour ñeneen ñi parce que sama borom kër ba mu demee sax moom dañoo lem compté waat 100 000 ñu joxaat ko dañ ko compté waat 100 000 ñu joxaat ko léegi damay alerter pour sama grande sœur parce que moom def nañ ko la même chose foofu tamit parce que 1000 dollars lañ ko lekkal presque 600 et quelques mille ci CFA xam nga loolu dafa bëri ci loo xamante ni motul sa 30 minutes ñu lekkal ko lu xaas boobu parce que moom tamit noonu lañ ko def te moom guddi la wàcc du comprendre gars yi dañ koy def te gars yi dañoo muus boo xamante ne dañuy lem xaalis bi suuf yow sax doo ko bàyyi xel même soo leen doon xool doo ko bàyyi xel ñun heureusement sama jabaru mag bi moom moo doon filmer loo tax ñu am preuve yi damay alerte pour yeneen gars yi di ñëw parce que wóorul tamit même suñu leen fa mën a jëlee tamit ñu jëlee leen fa parce que lii tamit dafa nekk loo xam ne dafa doy waar te nit ki sax loo xasee ba woon la gannaaw mënoo koo jot mais heureusement sama borom kër dafa jëloon son carte visite ci la ko wooye bu daal di koy delloo xaalis bi. man de paas li ma ci xalaat. waaw mooy jubadi ak bëgg lu yomb. moo yàq réew mi. jubadi mooy ñoom ñi taxaw foofu ne dañuy daan seen doole. war a jubal di seet nu ñu tiriyaawee. bëgg lu yomb mooy aéroport boo dugg baabag man di ma gis Sénégal mooy am na ay bureau de change ci biir aéroport. yow kay bala ngay génn demal lijjanti sa foofu bu fa dara lëjee nga xam yow fi ngay dem. mais tey ñii bu ñu la jëlee seen xaalis. fooy jàppee ki ko def xam nga lu tax ñuy bàyyi bureau de change yi ci biir di génn di ko lijjanti ci biti boobu waxuñu nag pour yàqal ñuy liggéey ci biir parce que am na ñoo xamante ne ji yàgg nañ ci loolu la ñuy liggéey ci lañ am seen teraanga ñooñu taxuñu di wax mais xam nga lu tax nit bu jugee bitim réew wàcc aéroport bàyyi bureau de change yi nekk biir aéroport génn ci gaañ ñi ci bunt bi di fa wut mais moo gën a yomb exactement moo tax man la bëgg lu yomb ci ñoom jubadi ci ñi ñuy fekk ci ñi ci biti léegi nag conséquence baa ngi nii xam nga ñaar tam garaaw xam nga am na si benn paa bu ñu fi dóoroon si waaw effectivement te dëkk Touba paa bi dem naa lu ñu ko luxus waaw luxusuñ ko gars yi luxusuñ dara dañ lay sàcc ni nga jàkkaarloo ñoom waaw luxusuñ ko de non lii bari na ñu koy jooy aéroport bari na ñu koy jooy aéroport Ndiaye suba Marie-Louise mooy def xalaas bi mel na mi waaw ñi ngi koy xaar Marie-Louise Ndiaye Mamadou Mohamed Ndiaye bonjour bonne journée merci beaucoup Pass maa ngi lay gërëm bu baax gërëm leen yéen waa Sénégal yëpp allo président